waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw wax nga dëgg de waaye nag sëñ Njaga Jóob moom mënumaa wax lépp li nga xam ne seqoon nan ko. bu ma waxee daal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun daal di sàbbal yàlla sunu borom mi nga xam ne huwa alxayu alladi laa yamuutu abadan wa yarhamu man yamuutu gadan. ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom mu teeral ko ca diggu àjjana firdawsi ci barke maam Cheikh Ibra Fall. rafet nañ ci njort loolu ndax moom ci loolu rek la nekkoon. liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall bëgg dimbali jaam ñi xettali leen ba ñu xam kan mooy maam Cheikh Ibra Fall nan lañ ci jëriñoo ak nanu lañuy moyu di ci wax lu dul noona ndax loo xamul mun la ko xamalee dégg nga maam bu la yàlla nar a dimbali dana la teg ci yoon woo xam ne dana la jox ndimbalam. sëñ Njaga Jóob nag xëy na sax waa réew mi xam nañ ko bu baax waaye bitim réew mi muy dem Italie googu dégg nga daje nañ fa waaye France noonu te fenn fu mu fi toog di waxtaan ci maam Cheikh Ibra Fall daanaka da nga naan nopp daloo si na waaw bari na ñoo xam ne dégg nga maam ñu ngi ci àll bi li naan diaspora bi te dem gi nga xam ne dem na bett gi mu bett daal dafa yéeme. ñoo ngi koy ñaanal yàlla nag sunu borom tey ñaan yàlla kenn ku ci nekk rek defal ko ab dog xam naa bu nee nañ leen def ay dog dana jeeyal la rek ndax dog yi bari na lool yi ñu xam bari na lool waaw yi nga xam ne ay kilifa rek ñoo koy joxe waaye nag am na ci boo xam ne daal bu ma soñoon képp koo xam ne dégg nga ko rek nga def ko ngir jëmmi maam Cheikh Ibra Fall ji. Cheikh Ibra Jang nag mooy wax ndax moom maa ngi ko xam ne sama kër rakk bu naan Seynabou Dieng ci Italie Bologne foofa la njëkk a kolorante waaye lu ko jiitu ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf wax na ko keroog bu mu njëkk a dajeeg Cheikh Fall Baye góor ak ba nuy nekk da nga am ci daayira bi nga xam ne ay intellectuel ñoo fa nekkoon ak gaa ñoo xam ne dégg nga maam bu ne intellectuel nag bu ñu defee ne ku jàng français rek la waaw alquran dégg nga maam wolof bi sax nit da cee nekk intellectuel sëñ Bay Jaxate nga ni sëñ Moussa Ka nga ni ay intellectuel lañu waaye mu doon bërëb boo xam ne xalaat la xalaat dégg nga nan la ñuy def ñun ba jariñu bu fekkante ne mën nañu fexe ba jariñee tamit ci maam Cheikh Ibra Fall waaye moom kenn da ko ci mënul woon moom sëñ Njaga Jóob waaw moom sëñ Njaga Jóob Europe ko fa nekk dégg nga am te soxla këyit xam nga ne lu jafe la sama beneen rakk bu naan sëñ Saaliwu ñu naan ko Bàcc Jeng moom it ca Bologne booba bi ñu yombalee këyit yi ci moom la yàlla dogal mu jël ko comme